loolu mooy dog bu jëkk bi ñee da ci bëgg a xamle mbirum sëriñ bi bañ feeñee ci àdduna bañi waajuram wu góor génne àdduna mu njëkk wax ak feeñam ci àdduna mu ne sëñ baa ngi feeñ ci àdduna ci atum 1270 am ñu wax 1272 loolu mooy bu dee ci gàddaay gi junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk am ñu wax junni ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar bu dee ci datu tubaab bi benn muy 1852 wala boog 1853 ma nga feeñee ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawal te kër ga nee nañu ma nga nekkoon ca wetu fi nga xam ne fi la raay di jaar fi mu nekk ko wax alxaaju Xaamid ibn Usmaan tënk na feeñu sëriñ bi ak ku génn àddunaam ci yenti way wax ne sëñ Tuubaa mi nga xam ne ba mu feeñee ba ni mu delloo ca boroomam mësta weesu rek jëm ci yàlla ak jëmale ca aw ci yoon yonante bi ak awale ca nee na mi ngi feeñ ci àdduna ci atum sharaha mooy 1270 yi nga waxoon léegi dellu ca boroomam ci atum wamsas dafa waxaama sumus waaye sumus ak wamsas bi nga miin benn lañ mooy 1346 mu ne ak dundam war a toll ci juróom-ñaar fukk ak ñeent am na i wax juróom-ñaar fukk ak ñaar dat bi sëriñ boobu joxe ne ci la sëñ bi dellu ci boroomam mooy gannaaw bu weeru tam xarit wa amee ñaar fukk kilifa googu nag ma waxe noonu rek waaye gannaaw bi lañu wóorlu ne moom sëriñ bi dafa nelaw ca yoor yooru altine ja ñu yeex koo yëg nag ba ca guddi alxames maanaam bañ yendoo àllarba ba ca guddi alxames ga si mid laa ci boppam am na fu mu leeral ne kii moo wax rek gannaaw ñaar fukk waaye ba jant ba sooyee daa fekkoon àllarba doon fukk juróom-ñeent ba jant bi sooyee nag nekk guddi alxames ci lañ yëg la yàlla dogal ci moom daal di koy indi Tuubaa na ci guddi alxames googee alxames ca tolloog ñaar fukki fan ci weeru tam xarit wa su mët laa ñun day wax ne ay tegtal yi ñu tegtaloo ak i firnde wane ne ne yoor yooru altine la sëñ bi wuy ci boroomam altine ja tolloog fukki juróom-ñett ci weeru tam xarit wa ñu àggee nag ci yendu bu tugg àllarba ba jant ba so ñu dugg ñu door koo yëg nag lañ ko daal di waajal ca guddi alxames ga yóbbu ko Tuubaa alxames ca tolloog ñaar fukki fan ci weeru tamxarit wa bu dee ci atum tubaab nag moom fukki fan ak juróom-ñeent la ci weeru juillet ci atum 1927 mais sëñ bi nga ne àdduna dafa nekkan foofa rek ci diggante yaari waajuram banamu mata dale moom ci bopp nag mu ngi tudd Ahmad waajuram itam tudd Muhammad te ñu ñëwee ko Maam Mor Anta Sali maam ji njëkk tudd Habibullah maami ñaareelam tudd Muhammad al Kabir te ñu ñëwee ko Maharam maami ñetteelam
tudd Habibullah mu njëkk ma maami ñeenteelam tudd Muhammad al Xayr. Muhammad al Kabir moom nga xam ne moom la ñu ne Maharam nag moo sosoon Mbàkke Bawal am na ñu ne ci atum 1194 la woon bu dee ci gàddaay gi ci atum tubaab kon du soreek 1780 waaye moom tubaab nag dëkk fa woon dafa dëkkaloon ka mag ci ay doom yu góor te mooy Muhammad Farimata kon moom Habibullah ñi nga xam ne mooy maam ju njëkk ci sëriñ bi ñoo bokkoon seen waajuru góor yi di Maharam waaye bokkuñu woon nag ndey maam Maharam nag dafa dëkkal foofu rek Muhammad Farimata moom nag mu delluwaat Jolof foofu la nekk ba génn àdduna foofu lañ ko denc bàmmeelam ma nga foofu bu ko bëgg a siyaare askan sëriñ bi moom nee na tukkulóor la ay baayam muy ay maamam ña nga bàyyi ko wetu Fuuta ñëw Jolof wax nañ ne ba ñu ñëw Fuuta ña nga bàyyi ko woon ca Mauritanie seen doom baay ya nga xam ne sax ñoo ñu wax ñu bokkal foofa ca Mauritanie mu ne ñu wax ay moodi nal la te ñooña nee nañu ñu ngi sotoo ci yonante bi ay surafa u lañu moo ñu taalif mu ne sama mbokk di sama sëriñ bi si Muxtaar Bintaloo di dooni Cheikh Ibrahima moom ñoom rek nee na ma dëgg nag sëñ bi ñu dëgëral ne sëñ bi ak ay mbokkam sëti yonante lañu ndax nee na daa am bis ñu waxtaan ba tudd genn jéegu bokk ci ñu weex ña te ñu wax ne jur googu sëti yonante lañ ñoo sëñ bi dema xanaa xamoo ne ñooñu ñooy suñuy mbokk loolu kon daal man ci xame ne sëñ bi ak ay cosaanam ay sëti yonante lañu albayaab biin baat la bu ñu mën a wax jubli ci ñoo weex te dëkk ca Mauritanie jëm ci wetu as-Sahara Kubra gépp ku ñuul nag ñu leen ko tuddee as-Sawaadiin sëñ bi moom nee na ak sëtuwam ci yonante bi mook ay cosaanam biñ ko waxutoo nit li ñu mel rek wane na ko ndax seen jikko yu rafet yi muy seen dënn yu yaatu yi seen lewet gi seen njàmbaare gi jombul gi jombulu lépp lu jikko ji suufe ak mbir mu suufe ak diine ji wér di dëggu ji nga xam ne moom leen yàlla may fu mu toll di ñaaj di waaxu jëm ci aw yiw tey sori lépp ñu safaanu yiw tabe lool luy am attan ko joxe ngir yàlla loolu rek wane na ne ay sëti yonente lañu waaju jigéenu sëriñ bi la ne Mariam Bousso la tudd waaye nag jeex gum jeexoon ci yàlla moo tax ñu daa ko wax jaaratullah dëkkaalewu yàlla moom nag nee na kuy wax Muhammad muy waajuram moom soxna jaara Muhammad moomee ku tudd Muhammad a ko jur Muhammad moomee ku tudd Hammaat a ko jur Hammaat moomee nag ku tudd Aliou Bousso moo ko jur ñu nag moom nee na seen sotti ci yonante bi lu wér a wér la boo toppee sax seen askan day dem ba ci Alxasan ibnu Ali mi nga xam ne Faatimatu doom bu jigéen yonante bi moo ko ama nag al imaamu Ali kon sëriñ bi gis nga ne sharif la ci wàllu ndey ak wàllu baay am na ku bokk ci samay doomi baay tax tey ku xam Fuuta mu ne ma mas naa bàyyi koo dëkku bogge jëm Mbumba bogge gi am na teer yu bind Mbakke ndax rek sukkandikoo sant gi sëñ bi sant Mbakke mook ay bokkam waaye na nit bogge la leen daa bàyyi koo bogge jëm Mbumba nag ab tool la ca laaw boo borom mën ay gerte yoo xam ne nee nañ ko mbàkki yi bi nekkee fii ci Fuuta fii lañ nekkoon lii mooy seeni jeexiti cosaan keneen tam ku bokk ci waa ba nee na ma waa Mbàkke yi day seen doom baay lañu
ñoom dañoo sant ba ñu ne nag waa Mbàkke yi ñoom itam ba lañu santoon bañ demee ci wolof ya lañ ko soppi di wax rek Mbàkke ne boo dee dund ba ak ku ci mujj wala fi soppi ko kaaf rek waaye nee na bala woon moom ñu taalifu ne man daal loolu dëgëru fi man damaa jàpp ne Mbàkke sant la wu yàgg ci làkkat yi ñu yeneen sant yi njaay ak yeneen kon ne boo seetloo ñett yi wax jee day dëgëral jee am des nag li waa ba bëgg a wax ne Mbàkke bala woon jooju daal nee na moom rek moo ci dëgërul ci moom waa mbusoo yi moom nee na wax nañ ne fa ñu wax gollare ci Fuuta moo na seen cosaan bu nekkee Fuuta foofu lañu nekkoon moom ñu taalif mu ne béréb ñu wax yëpp boo ko dee seet béréb yu jege lañu te it boo seetloo béréb yi ak wax yi ci wax yëpp day wane rek ne li ñu wax dëgg la Mbàkke Mbusoobe foofa lañu bàyyi ko woon ñooy Jolof te it boo toppee seen cosaan mu dellu ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam